abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayam-xayame bu ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني وحللا منه العقد وشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليه بالمصطفى خير الشام asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaar waa daara xikmatul yawmi xaaju benn ñaar ñett ñeent juróom ak bépp banqaas bu ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si da leen ko defal ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci mahad xikmatul yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk ci cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 wala 77 712 44 71 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbale woon muy alhimma al aliya muy yitte ju kawe te ñu waxoon ne Sëriñ Tuubaa mi ngi taxawal yoonu murid nag ci yitte ju kawe muy fekk li ñëpp bëgg yow nga bëgg lu ko ëpp ndax yàlla ay mayam ak i xéewalam yemut fenn moo tax Sëriñ Tuubaa moom bi mu gisee ne tamit al iradatul amma dafa am wala iradatul xaasa moom masta jaar ci moom dafa daldi jubale rek al iradatul xaasa muy murid goo xam ne nii gu beru la muy bëgg lu ëpp li bindeef yi bëgg ci yàlla te loolu lu mën a nekk la moo tax Cheikh Mamadou Fadal dafa daan wax ne koo seen mooy dox rek ab murid la xanaa kay lam muritu jëm loola moo mat a laaj lam bëgg jëm te loolu alxuraan moo ko wax minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira moo tax Sëriñ Tuubaa wax nañ ne Cheikh Saadu Abi radiyallahu anhu mas naa gis ci guddi suñ borom tabaaraka wa taala wan ko doomu aadama yi ñu xaaj leen ñaari xaaj laaj benn xaaj bi ñooy ñan ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne ni ñoom àdduna rek moo leen yitteel mu laaj beneen xaaj bi ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom àllaaxira rek leen yitteel muy àjjana texe ëllëg mu gis kuy xuus jaar ci seen diggante di waaxuy wéy mu ne waa kee moom lu mu bëgg kee moom mooy kan ñu ne ko kee mooy xaadimu rasul mu ne waaw moom lu mu bëgg ñu ne ko moom de li ñaari kuréel yi bëgg yëpp li mu bëgg ko ëpp mu ne moom lu mu bëgg ñu ne ko maqaamal ubudiyya la bëgg doon muy maqaamal ubudiyya nag mooy maqaama moo xam ne nii al ubudiyatu dañoo wax ne mbindeef lu mu gën a jege yàlla rek di gën di doon ab jaamam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën a kawe ñëpp guddi gi mi ràññaani sax suñu borom tabaaraka wa taala ab jaam la ko fa tuddee subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram moo tax gaa yi yàlla yi bëgguñu doon ci yàlla lu dul nekk as njaamam loolu mooy maqaamam mi gën a kawe. Cheikh Abdul Wahab Ash-Shahrani dafa gént bis wala boog muy janeer cër yi gaa yi yàlla yi am dem ba nar a xeeb ab cëram am lu ñëw dee ko ne ko yow Abdul Wahab bu la yàlla ubbi doon kiiraay nga gis àtte yëpp lu ne fa muy jógee ak fa mu jëm te nanguloo la sag njaamit du la jariñ dara. ci la jógee moom it di ñaan suñu borom defal ko maqaamal ubudiyya léegi nag gént ko bi ko Cheikh Saadu Abi géntee ñu ne ko waaye nag maqaama mu doon wut am na ko bis ni ki tey mu daal di xëy bind leetar yónnee ko doomam ju ñuy wax Cheikh Maxfu Sëriñ Tuubaa itam bind leetar yónnee ko Cheikh Saadu Abi ñaari leetar yi juyaloo Sëriñ Tuubaa bi mu ubbee leetar bi Cheikh Saadu Abi bind te yónnee ko doomam
mu gis Cheikh Saad Abi bind ca gannaaw bu ko siyaaree ndokkeel ko ne ko dañ maa wan bii kat sa maqaam moo doon wut ñu ne ma am nga ko maa ngi la ci ndokkeel. leetar bi sëriñ bi bind Cheikh Saad Abi it ba mu ko ubbee fekk sëriñ Tuubaa bind ci ne ko yow Cheikh Saad Abi ndokkeel ko siyaaree ko ci lim doon sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag dama doon am maqaam mu doon wut kat ñu xamal ma biig ne ma am naa ko ma la koy yëgal. loolu mooy maqaamal ubudiyya kon sëriñ Tuubaa lim bëgg ak li mbindeef yi bëgg bokkul naka jekk loolu nag la muy tekk rek mooy alhimma al aaliya te mooy yitte ju kawe kon képp koo xam ne ni sëriñ Tuubaa mooy sa royukaay war nga koo roy ca loola muy bëgg lu rëy ci yàlla. buñ gisee sëriñ Tuubaa tamit jomam ak ngoram ak yitteem ak pasteefam ak yitteem ju kawe tax na ñi ko fi jiitu ni mu baree ci zaahir ak ni mu yàggadee ci jamono ci zaahir mu farlu am yitte ju kawe ba kenn jiituwu ko ci boromam loolu yitte ju kawe moo ko may digg mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu soree ci zaahir te bi mu ñëwee dafa wax ne bu fi fekkutoon benn jeexite yonent bi it mu leer ko ne ko ci suuf si la daan dox asamaan si moo ko daan tiim li muy wut ci yonent bi yitteem ju kawe dana ko may loolu mooy al himma al aliya yitte ju kawe digg mag saxaaba yi ni mu soree waaye jomam tax mu nawloo leen dem ba bokk ci ñoom dem ba kenn jiituwu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxal ko boppam it shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin ma naha ni jaahidu loola yitte ju kawe moo ko may mu bokk ci ahlu badar. alquran ba mu wàccee ba tey ba ne sëriñ bi ñëw ci saaxir ni mu soree ak li ci jullit ñi daj mu ñëw yitteem ju kawe tax mu liggéeyal ci boromam lu tax boromam may ko far loola yitteem ju kawe la tem bind ko mallakanil qur'aan tamlikan yadu loola yitte ju kawe moo ko may. diggam ak ñi doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Kaab ak Hassan ibnu Saabit ak taggkat yépp mu ñëw te Sëñ Tuubaa li muy def bu ñëwee dalay roy def la nawle ba mu yàgg mu romb la noonu lay def ci ay taggiin moo tax ba mu ñëwee la xam ne képp koo xam ne ak mbaax a ngi ci yow kat na nga xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tono gi ëpp baana li kulli man lahu salaahu annam tidaaxal muntaxa falaahu daal di sóobu nag ba àgg ci foo xam ne nii kat la ca ñooña amoon am na ko ca ba weesu leen ba bindal ko boppam lu ci nekk mu bind ko daal di wax suñu borom kat yow ñoddil nga ma lu ma dindil bépp tër waaye mujj naa nag liggéeyal gi ma liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma mel ci ni Anas ibnu Malik waxaan ne suñu borom tabaaraka wa taala yaa ma may ay xéewal ba doon loo ma Hassan ibnu Saabit ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam am fu mu waxee sax ne jéggi naa leen faf dem naa ba nekk ci seen kanam nekkatuñ ci sama kanam waaye ci sama gannaaw lañ nekk lii xuttama sax sa an yeddanas surtout xadimal Mustafa misla Anas malagtani wa xuttali ihsana wa risu fi madihi nabi hassana wax na am na fu mu wax sax wa fi madihi jaawa sukahban wa hassana loola yitte ju kawe moo ko may kon ñu yemale ko foofu ba ëllëg insha allah ñu ñëwaat ci alhimma al aliya yitte ju kawe te roy ci Serigne Touba Xaadimu Rasul ñoo ngi sant mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 712 44 71 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastata'a ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.